mbokk yi gannaaw bu nu sante suñu borom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jëggal di dénk suñu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk wala ku ko laabiire sunu pas-pas ak sunuy wax ak suñuy jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah mooy ndigal yi saa buñ koy wuy ji yàlla doon fekk na doon dëgg-dëgg jullit di fàttalante ak suñu bokk yëpp lenn ci jikko yu kawe yu baax yu tedd yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko dund ca ay jamonoom te jàngale ko bàyyi ko fi kenn ku ci nekk bu demee mu seet ca fam cay taxawe fan la ak ñam koy taxawe ñum doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nu ko sëriñ bi di joxañ def nañu mooy ki nga xam ne moo jub xocc te ku jaar fam jaaroon teggiwoo sa tànk sax mënees naa jaare ci yow jaar ca yoon wax jub xocc yàlla nañ ci yàlla boole kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bis ba yàlla dogalee muy wuy ji borom bi subhanahu wa taala te fekk tànn loo woon na ko da nga fiy nekk lu yàgga yàgg walla boo da ngay wàcc dem añi mu ne na dem wàcc añi xaar fa gaa yi jaar fan doon jaar yal ci yàlla boole kaddu yi mujj a wax mooy yaakaar naa ne daal li ma doon jottali naa ko ba mu jeex tàkk kon bokk ku liggéey ci tool ba tool ba daal wàcc dem añi moo ca topp waxaatut la jiitu loola mooy daf doon wax asalaatu wa malak ay man dénk na leen julli ak ñi ngeen jaboote ngeen taxawu leen ba ku nekk jaar ci jub yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yam daan def ci nite ga su mosaan am lu mu doon ñaan yàlla ba yàlla indi ko da ngay gis rek mu daal di àgg suuf sujjóotu sant yàlla sante ko yàlla xoolal bokk yi cër yi sujjóot yëpp jë bakkan ay yoxo ay wóom ak cati tànk groupe sukk am nañu sukk sujjóot ak ku leen rey la ñamale yal nañu ci yàlla musal bokk na ci ay yu mu daan jëfandikoo yi ci nite daawut reer mukk ba kekk naan xal mel ni kuñ tax taxaal déedéet waaye saa bu ree masaan ñëw ndax nite ga day fab ay yoxoom rek taf ci gémmiñam muuñ ngoo xam ne gii day mel ne jant bu fenk moom la sëñ bi di wax ne mus sa ànd ak kenn nga naa ko kee la ko làq mbooloo moom ànd moo leen di sut kaana yatulu kulla man mashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yadxaku bi tabassum fekk da doon dund fal yadxaku qalilan wal yabku kathira waaye buñ ko seetee ci wàllu yërmande ji muy ëmbal nit it moo ëppoon ñëpp yërmande ci ndaw ñi ak ci njaboot gi bu dee ci njaboot gi nag yërmande ja mooy luñ nekk nga di ko xam te di ko ànd ak ñoom bu guddee nga xool ba xam ñi ñëw ak ñi ñëwut bu ñu xëyee ñi ñëwut ñëpp nga xam ne diw ñëw na wala diw ñëw ku ñëwut ñu ne lu ko tey ñëw misaal la ca waaye mu ëppoon kersa fuuf xiig bu nekk ci bar gendam xiig boo xam ne mus sa dem kër loolu sax wax ju bëgg a yàqu ab xiig mooy ko mus sa dem kër kersa gay na ca moom ba suñ ko naan ndax bëgg nga nangam sax du mën a wax moom la ñuy wax ne sooy diisoog moom ci di ko maye bu ne cell rek xamal ne nangu na ndax daa am kersa ci bëgg naa wala bëgguma ak a wuteeg suñ xiigi rek léegi dañ naan fàcc ne la jàkk ne la diw mii moo nga xam ne moo ko indil boppam
waaye yonent bi mu ëppoon kersa fuuf xéeg ba gën ci xéegee moo tax ñuy wax waaye ku daa noppi la ci wax joo xam ne aw nit a koy wax nii rek laalul diine laalul pas-pas te booleeguñ ko ca danaan tekk ba bañ ko cay wax dara waaye bu daan waxit kenn du ne lu mu wax day leer nañ jege lool te it luñ la moo ko waxit ka ko fekke woon du ko fàtte mukk ci ëtt ay waxam daa barkee lool waaye nit musu koo woo te wuyuwu ko it saa bu ko nit naa yaa Muhammad muñ ko daan wooyee mu ne labbayka waaye saa buñ ko masaa woo yaa nabiyallah ya rasulallah itam dana geesu ne ana ki may wokkum doon mu déglu ko mu wax ko la mu koy wax moom la sëñ bi di misaal ci baytam woowu naan mushkin li shaaki bishrun li baaki musghin li xaaki wa di nidaay bu doon suñu jamono tey dañ naan ku ko woo téléphone boo ko jutut it bu gisee sa bu woote dana la woo ginnaaw bi royukaay ya nga noonee waaye jox téléphone bi kenn car mu buux ko kee ku mu nangam man ma dëkk bërëb sàngam mu diisoo moom ndax ma jox la ko wala mu bañ la ko jox mu ne ah déedéet mu ne ko wooteel ca kanam kooku diw sàngam moom kan moom barab sàngam mu ne jox ma ko mu ne xaaral ma jox la ko ñaar yow loolu la wutale xel àggale na ko moom nag saa boo ko ne yaa Muhammad wala yaa Rasulallah yaa Nabiyallah mu ne teg ba nga àggal waaye it lu ko waay ñaan fekk ma nga fa baat ak tontu lay doon moo gënoon a tabe géej du su géej waaye nag sëriñ bi moom bi mu koy wane dëgg-dëgg dafa ne moo gënoon a tabe waame ndax waame géej moom ku demul ba si géej gi doo jariñu si douzième yi waaye nag nee na moo gën a tabe fuuf ngelaw rawate wu ànd ak taw ndax ngelaw mu ànd ak taw day dëb ci géej gi sax dafa taw day taw ci suuf si taw ci géej di taw ci manding moo xam ne amul garab di taw foo xam ne fii dana radd ak garab moo gënoon tabe ko su fekkee nekku fa la nga koy laaj néewu fa nag du la dig bu ne cell xamal ne tey nekku fa rek loolu tam lu mat topp ndool lu mat fa roy ci moom la sallallahu alayhi wa sallam waaye am na ñooñu dañ bu fa nekku dinaa demal ba bar sàngam te xamuñ barab sàngam dana leen fekkam de demal ba bis sàngam demal ba ngoon demal ba suba te wóor na ko ne boo ñëwee dana ko jox boo ko fekkee nanu ko joxe ndax magaak moom ñaan njëriñ mos a si ko jooju waaye bu deen ñëw itam des na xam ne mi ngi ñëw ndax xet gu neex lool daawut denc dara ëllëg ci gëtt gu mu war a tuuroo moo ne noonu la ko ci sëriñ bi roye woon it ba tax na ña ko daa guppal moom sëriñ bi ndox mu jëkk ma dañ ko daan def ci ay butéel di ko jariñoo ci waat ndax benn yoon lay sotti ko butéel ba ndax nee na ëllëg yàlla waaye it lii moo gën a jafe fonk lool di toog ak ñi yorul dara xàmmewut ci jotaayam ku yor ak ku yorul xàmmewut ci jotaayam boroom ndomb ak tànk wala ku yorul ndomb ak tànk moo tax sëñ bi ne xun mu faqiiri jabru kasiiri siitu xaqiiri baaxi wiqaar maanaam ñi amutoon dara moo doonoon seenum sàq ndax ku ko laaj bu fa nekkee fa saasa baat ak tontu lay doon waaye it daana dem ba àgg ci taxawu nit ñi ci seeni jafe-jafe ku damm sax dana ca jéem wala mu dalal sam xel ba ku koy faj dikk mu faj ko waaye surtout xaq moo yoroon kàddu ñi amul kàddu lu fa waaye ma sa jàmbat ci ni diw di def du ne diw bàyyi li ngay def waaye danaan bàyyi leen def nangam ñëpp bokk waaye bokk yi léeg-léeg suñ demee ba suñ jamono ñu ne lii jaaxle nañ ci dégguñu kenn kuñ ko mën a waxe koo xam ne proposé wuñ kenn koo xam ne bu ca waxee mu faju loolu it lu ma taxaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye su ma saan romb ay gone luñ tuuti
dana leen nuyu door a jàll da ngay dégg ku ñu tagg sax naan moom gone mën na ko yendal fu nekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ëpp la ñëpp waaye kaana yu'thiru ala nafsi daana seet loo xam ne lu mu soxla la mu joxe ko toog séddale ba ñëpp am ña fa nekkoon ñëpp ku ne na am na mu jeex mu mar la xool loolu yi war nañ ko ca roy bu baax waaye nag léeg-léeg ñu gis tuuti ñëw am ku ne na ko téye ba mu bari lu ñu jëpp ñëw mu ne tegal foofu ba ma mën koo séddale te ëllëg yàlla la saa su nekk ñi xamoon dara ñu leen di wax ay al-aarifuuna billah dañ daan wax ne démb weesu na ëllëg ñëwagut fexeel ba tey ju nekk jag tey ju ñëw rek na jag loo tax daawuñu dencal dara ëllëg lu ñëw tey rek mu seet nuñ ko def waaye bi muy mujjee mooy moom sallallahu alayhi wa sallam tamit lu jafe suñ jamono mooy diw daa wéradi mu ne ñokket dem seeti ko bu ko yëg fa saase bala moo doxee jeneen yitte day dem seeti ko ba noppi door a dem waaye bokk yi ñaataa wéradi ne laaj ñu ne diw daa wéradi de mu ne waaw dégg naa ko diw wéradi ne dégg naa ko fam ne ne sonn na dégg naa ko ba mu faatu mu dem di jaala ji nag baax na waaye seeti ko wéradi ko gën a ñor fuuf yàlla na yàlla defal dégg ak topp te saxal na ba faw ci roy ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeti ko wéradi gi am na noon bu mag bu ko wanoon ak noonam moom sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp xam ko yàlla xam ko yonent bi xam ko ñëpp xam ko ndax daan def day seet fa ku tedd ki di jaar mu defa teg yoo xam ne ku mu jam mu metti ku tedd ki jaar fa bis jaaraat fa gisu ko fa mu ne ana ko fa daa teg ñu ne ko fan yi dafa wérati mu ne ñukk ay yitteem dem ne ko dama daan gis nga daa fa teg yoo xam ne gisatuma ko fa mu ne ko loolu moo tax nga ñëw mu ne ko loolu moo tax ma ñëw seet si la mu ne ko kon kat yow mi yoway waaja ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah yaghfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin